Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. li ma gis Potou rek doy na pour tout le Sénégal ci soble ak pomme de terre loolu moo waral ma ne naa ñëw gërëm leen d'abord encourager leen déglu seen doléance yooyu li mu leen mën a wax mooy suñu gouvernement na ci taxaw pour faj ko bi ci jëkk mooy chambre froide tey wax naa ko léegi suñu projet mooy tabax ñeent fukki chambre froide te dinañ tabax chambre froide fii à Potou wax naa tout à l'heure le directeur de l'AR mu defal ma tout le plan pour fépp foo xam ne chambre froide dafa war a nekk pour ñu mën a def li nga xam ne mooy sécurité alimentaire soxna si wax na ko léegi Sénégal li ñuy produire ren ci oignon doy na sëkk ak barke ndax la consommation nationale 300 000 tonnes la 350 000 tonnes ren mu ngi ci 400 à 450 000 tonnes loolu la ñu fi gis ren pomme de terre bi aussi doy na li ñu war a def rek mooy fexe ba commercialisation mën a jaar yoon tëj naa marché oignon bi xam ngeen ko oignon dootul dugg fii biir Sénégal incha allah année bi tëj nañu aussi marché pomme de terre bi ndax soo wa bëggee protéger sa agriculture ak say béykat il faut nga protéger tëj frontières yi ba dara doot fi dugg ba ñu jaay ba pare ba def seen écologie ba pare nga mën a ubbiwaat waaye suñu objectif ñun en tant que gouvernement mooy fii ak 3 ans pomme de terre dootul dugg biir Sénégal oignon dootul dugg biir Sénégal carotte dootul dugg biir Sénégal ndax li ko waral li tax loolu ñu koy ubbi c'est parce que tout simplement amu leen ay chambre froide soo demee fi ñuy produire pomme de terre yi ak sa oignon yi dans les pays européens ñoom dañu am ay chambre froide yoo xam ne ak ay coopératives ku béy da ngay dem yóbbu ko ci chambre froide yi ñu garder foofu pendant 6 mois 8 mois ba 10 mois loolu laa bëgg ngeen di def comme ça dootul ñu importer pomme de terre kon dama bëggoon rek dalal seen xel li nga xam ne mooy Sénégindia ak tous les agro kii waxtaan ñu ak ñoom la règle bi mooy à partir de demain toutes les productions des agro-industries dañ koy garder yéen ngeen jaay ba pare ñu soog a génn loolu la ñu waxtaan ak ñoom parce que mënu leen nekk sur le marché comme ñoom am nañu ay chambre froide yéen amu leen ay chambre froide li ñu d'accord ak ñoom mooy loolu d'ailleurs suba incha allah dinaa fa dem.